maase guddi gi xaaje damay xalaat ci sama life bu metti ci taase yaakaaru tas man sonn naa kasos bu ma ñuy guddee di naaje ñaan Yàlla waaye feebar di xaar mais demoo ñuy faaj nit yi mën di wax yëpp alu ñu mën di wax yëpp kenn du ma wax ni naaj na ndax si guddi gi laay jóg ñu dëkk Siri Fass jóg war a def lu ñu war yëpp yi ma mérité laay jël man ci guddi gi laay jóg oh malo no time no so far oh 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 my Lord, no time, no, so far, oh, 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 oh. Utimis bi maase, guddi gi xaaje, damay xalaat ci sama life, bu metti ci taase, yaakaaru tas, man sonn naa kasos bu ma ñuy guddee di naaje ñaan Yàlla waaye feebar di xaar mais demoo ñuy faaj lu ne ding ko daj fu ne ding fa jaar gëm ko rek no time mën na ne boo ko deful ku koy def sigil say waajur ine leen ci waay for the ways ndax guddi gi si laay xeex ñibbi sigil sama yaay jë tukki sama mind feex you know, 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 yeah.